Tragen, how much for them? I don't know what I'm doing. I'm going to put a window on. Put a camera. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yeen bokk entrene di kon ñi ngi jaakarlo ak sunu baye sunu mam sunu lepp de seigne adama kamara nga xamne mu nek na kenn ci magi kungel yi ci responsable kungel yi tay mu ñewon fekke set setal bi ni amal fi ci kungel kon bu ko defé ñu deglu ko mu sanni ci ay cadeau mi gatt rek nga xamne yeen ngi sétal sunu scène YouTube DSD Media TV kungel kon bu ko defé ñu baye la monsieur adama kamara nga sanni say cadeau ak sa gis gis ma ngi lay gërum ñu nuyu ñep ñi may sétal wala ñi may dégg ay di rafet lu ko su tay bi nga xamne ko relu ñaari rakkay ñom ñoko organiser mais nak suñu téway yow nañ ci en tant que djulit mais téw nañ ci aussi en tant que président fédération d'ailleurs seigne maodo simo alaaji ñu tuddé ko ñun tamit di def mobilisation comme ñom on suñu mbokk yeek suñu xarit yépp ñu ñew parce que li ñuy def c'est un acte citoyen dañ leen ci wara fekk
ñu diko def nak ku dekk muy diiné aussi ba keur Seigne Touba diko def ba keur Mam Abdou Bokk ak ñooñu ñoy ben ci awon ak Touba yépp ben lool mo waral suñu téwaay té bu jéxu suñu dem wa gis na né tay juñu nga ko sa biir wax moy bis bi ñaar rakay moy le 5 septembre ñu tuddé ko suñu Serigne Mam Abdou Aziz Dabax nga xamné tour bobu Dabax da nekkon ben tour surnom li Touba di wax surnom nga xamné doxinam ak taxawayam ci diiné yek ci l'islam yek ci Sénégal particulièrement légui yow lo yek ci bis bobu non ñu tuddé ko suñu Serigne Mam Abdou Aziz Dabax bis bobu lañ koy mbakal ndax Seigne Touba dafa pagn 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 ba am ndam té l'islam rek mo ko ñor ñom ñu xol né Mam Abdou momit fédérateur la woon ñu tuddé ko ko ñun tamit ñu mobiliser def ñaari réunion suba jamm amal nañ benen réunion pour suñu daay réy ak képp kuy julit xuma tiyan képp kuy julit kër Seigne Mor ci bay dam pour ñu ñëw fa ku nekk joxé ñu dajalé ko bu la 5 joté ñu indi ko jappalé ko ci mbokk jërëjëf waaw jërëjëf Moussa Adama Kaba jërëjëf